Père Birame Ndiaye la moo tax kuy ànd ak man ak kuy nekk ak man maa lay ñaan nga ñaanal ko mu gudd fan ànd ak wér ba fekk sama njariñ parce que su ma sañoon balaa maa def dara si laa wala ma nekk champion Père Birame Ndiaye fekk ko waaw ñu ngi koy ñaanal wér bu baax parce que fierté la mu fekk ko parce que li nekk si man yëpp Père Birame Ndiaye moo ko def te li mu def si làmb lépp warul réer man ma war a nekk champion parce que da ngaa wax fu ne kon waru ma yàq ay waxam waaw di nuyu tamit mooy suñu papa sëñ Modou Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax waaw moo jàngal suñu mag jàngal ba gars yu bëri bu demee xam-xam fii si town bi si dëkk bi moom moo leen jàngal kon kooku mënuñoo ñëw ba fii te duñ ko nuyu di nuyu tamit imam Niang muy papay Pa Modou ak Rigi Fall di nuyu suñu yaay tamit bu baax a baax di nuyu waa parcelle 1 ba 26 daal di jégalu tamit waa dëkk bi yëpp maa leen jégalu parce que xamoon na am na ku fi feebar wala ñu ngi jégalu bu baax a baax di ñaanal yaay boo yeeg ñëpp gudd fan ak wér gu yaram waaw di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul tey yaa ngi jëm ci bés bu mag xam nga adversaire bi ngay bëreel parcelle ñu ngi sa ginnaaw tey nooy waajalee tey grand combat boobu nga xam ne ci nga jëm. waaw père amaatu Mambal lañ koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam suñu grand la quoi lii làmb la rek quoi mais sama grand la man ma koy jox cër waaw di ko wax nañ ko jox cër bi nag ba at bi sifflé incha allah waaw di ko wax combat bii nii maa ngi moom dañoo bokk instant yi këftal tey saa dama koy këf ba pare ne ko à moi seul day xaar incha allah gis nañ la léegi ci préparation bi yaa ngi box nga lu bari ndax da nga jàpp ne làmb ji maanaam xeex bi mooy ëpp bëre bi. entraîné lépp la ñuy entraîné boo dem guerre nga yóbbu lépp waaw ñun instant yi bu ñëwee si xeex bi baax na bu ñëwee si xeex ñu ngi si lépp waaw ba pare damaa juum sànq maa ngi nuyu tam Modou roi des arènes parce que ku ne xam ne temps amul di nuyu Franc ak Goro Sok waaw suñu grand waaw parce que bu rafetee rek moom la di nuyu gémeur bi tam Talfa waaw moom xam naa moom dafa xat-xatee tax mu ngi soog a ñëw sànq nii waaw moom koo xam ne sama simon la sama lépp la waaw maa ngi moom mooy loolu ñoo far si lépp di bégg di ñaanal ñang baala tamit ak dellu si mbokk yi ak jàmm ak salaam parce que sama deret la xam naa fu mu nekk noonu deretam yëngu na parce que ñun ñëpp benn lañ di nuyu Guido Seras bu baax ak yëpp mbër bu ñëwoon fii nii maa lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay ñu gis ne Parcelles dafa nekk ci dynamique de victoire alors nga war a jëm nag ci combat bi nga xam ne ni tey moom nga dëgmal ndax mesuré nga tey enjeu bi nga xam ne ak dayo bi nga xam ne ni combat bi am na ko pour yow. waaw man père Baye Fall laa dara diisul si man waaw man Baye Daaru laa lii fool ak ree rek ku teral waajur méttiwul man diisalu ma lii quoi man ku tedd ki laa àndal ki ma àndal ragal du ko topp muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mu laa àndal mu ragal du ko topp waaw moo tax man maa ngi wax journaliste nañ bàyyi di wax sax di ma laaj ay affaire rek ñemeeg ragal parce que loolu xaw ma sax fu mu féete si doomu aadama waaw man góor yàlla birit la question s'il vous plaît question. jërëjëf Anaconda ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la bëggee bu baax a baax mbokk yi ñu ngi leen nuyu mbokk Parcelles Anaconda da nga jëm ci bis boo xam ne yaakaar naa bis bu am solo la jëm bis boo xam ne bis bu waa Parcelles fonk la waaye bis la boo fonk tamit waaye ngay bëre ak Mame Balla toogoon diir boo xam ne bëriwul boobu ba léegi ñu koy wutal ay adversaire tey nga ñëw jël Mame Balla génn géejawaay dugaat géejawaay lu tax nga jël Mame Balla ak XL li la génne woon géejawaay di nga fa dugaatee noonu. waaw galas waaw di la bëgg bu baax di bëgg sa mbokk journaliste yéen laa war a njëkkee di leen jégalu tamit xam nga si guddee beeg yooyu parce que yéen tamit yéen a tax maanaam sa waay ñun mbër yëpp ñu xam ñu ko waaw kon yéen amuñu seen fay ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax waaw di leen ziar bu wér a wér waaw Mame Balla moom champion la comme champion la rek man tey naxante wu ma ko waa man su ma doon naxante mun naa dem def fi beneen jeu fii bëri na yu fi nekk yu gën a yomb làmb mais man naxante wu ma man bokkuma si ñu naan damaa bëgg a nekk roi des arènes war ñu jàppee làmb xew togg ay nit ñi ñëw après nga dem daanu ñibbi déedéet man nekkuma foofu man roi des arènes incha allahu rabi bu Modou doyalee man dama bëgg a nekk roi des arènes ak empereur buy doxandoo si kii bi nii làmb ji dama ko war a nangu andi ñaari teg bii mbagg bi teg bii yóbbu si cant yi bàyyi faale cant ko waaw loolu gëm-gëm boobu laa am waaw di waxaale tam di nuyu sama mbokk séeréer yi bu baax a baax waaw di wax Pogale séeréer mais sim naa noonu paax waaw da ngeen may may loolu parce que mbokk séeréer foog ma leen nuyu waaw sama papa moo ma ne may nuyu sama mbokk yi sama papa sama séeréer laa si ndey si baay may leen ma loolu di ngeen ma may loolu de dëgër bopp bi la Pogale séeréer mais sim naa noonu paax gin maa nun xoya nun nu combat mi fu Mame Balla Cissé nun tamote a paax a paax mi kam war a ref roi des arènes mi o séeréer o refum wóor na Serigne Touba Mbacke di leen woo bu baax a baax di woo Bawol yëpp di woo waa Jilas
bu baax a baax di nuyu waa Jilaas di jël loxo nuyoo bi di ko teg si loxo Bilaali sama lonko waaw di ko wax nuyul ma waa Jilaas yëpp wool ma leen waaw mooy loolu waaw mais est-ce que ni nga génne woon géejawaay di nga duggee teew noonu géejawaay waaw mburu foofu ko fëriñ ah mburu foofu ko fëriñ mooy loolu ñoom ñëpp laa yemale mais dama gis ne Mame Balla souvent xale yi nga xam ne ñooy espoir yi bu ci mel ne caatu yaraax bii ba muy dajeeg moom ñu bari dañ ñëwoon est-ce que mën na ci moom dara mu jàpp ko daan ko ñu mel ne moom mu jàpp leen daan la est-ce que Mame Balla fi mu tolloon di daan ñooñu nekkul dafa gën a romb di dem nga jël ko waaw mais Mame Balla sax jour ma cax leen loolu nee naa leen nekkul lu àdduna yow bu ñu la nee folool këriñ nekkul da ngay romb loo gis rek na këriñ la nekkul lu ñuul loo gis si àdduna këriñ la waaw maag ñooñu duñu benn ah waaw man Baye Fall bu teg mi la quoi ngeen wuree ci bëre yéen ñaar nee na du la may dara Mame Balla mu ñu wuree si bëre moom xaarloo ko ah war na Serigne Touba Mbacke man Baye Fall laa góor yàlla te gars yi sama sànq boo gisee ma aalu sax siisu toog lan la dama xam ne man fi may bëre nii du sama place war na Serigne Touba Mbacke waa Allah ma ne dañ ma umpale mais fi may bëre du sama place te incha allah bu arbitre sifflé na nga xam ne fi may bëre du sama place ay ca gars waaw di jégalu tam homme de tenue ba heure bi quoi waaw war na Serigne Touba di leen jégalu bu baax a baax ak compréhension bi ñu am ni ñoo ngi jégalu bu baax waaw 2 minutes ngeen tas quoi parce que ñii xama rek tamit dañ leen di teg si yoon quoi ordre la waaw dañ ko respecté quoi Mame Balla li ma waxoon sànq laa koy waxaat rek ma ne ko làmb ji làmbu këftal la këftal kon foo woyoo loolu yow këftal mu yor dara ma nangu ko par ne ko à moi seul man kese maa koy lekk waaw làmbu këftal daan ko jël bu moom mu bëgg a wane ni xale yi ñi ñu naan ay crème mu làmb lañ nañ ma leen jox ma daal leen jël bu rëy est-ce que tey ci wàllu bëre ñeme ngaa wuure ak ki nga xamante ni mooy Mame Balla bëre ak moom waaw mais te du jommales mooy kuy jommalaate yaa su ma juumul jommales mooy kuy jommalaate waaw Mame Balla na xaar waaru moo koy mbokam incha allah waaw na xaar waaru top 5 te du boo ko gisee jël bu rëy da ngay waaru man maa jommales maa jommalaate dama koy jommal incha allah waaw bu bëree ma duma ko bu xeexee ma daan ko incha allah. mais est-ce que mën na jommal Mame Balla si bëre Mame Balla ba kottu amee ba léegi musu jommal est-ce que mën nga ko jommal si bëre wallahi mun naa jommal ko du Mame Balla waaw maa ngi gërëm tamit maa ngi jégalu quoi may la ma gërëm rek mu jeex quoi parce que xam nga rek mais avant ngay bëgg gërëm daa am lu la bëgg a laaj ana ko waaw maa ngi woo waa Parcelles 1 ba 26 maa ngi woo waa Parcelles 1 ba 26 di leen wax lamb ji nii dafa nekk lamb yoo xam ne man képp ku koy supporté man maa la ko ñaan yow nga jaayante nga daggal ma ticket yow nga dagg ticket dem ba si gisee bi nga dagg ticket nga yéeg nga supporté ma Parcelles bu loolu waaw di leen wax tamit ñu teel a def sax man